mais tribunal waxuñu tribunal affaire viol waxuñu leen dara bi ñu waxee ba tribunal laaj ma man maa ko ne carrément dañoo di tuuma sama doom viol depuis 2023 ba jusqu'au présent lii moo war a xeex bi si la kooku daan ne si la procureur. ginnaaw bi ñu la nuyoo tur bi naka la. man Sylvie Gomis laa tudd ñu may woowee Mame Diarra Gomis. Mame Diarra ginnaaw bi ñu la nuyoo mel ni jamono ji sa ñeenti doom dañoo nekk ci loxoy yoon ci mbiru yéeme te doy waar loolu waaye laataa ñu ñëw ci loolu bu ñu bëggoon xam lan moo indi turu Sylvie Gomis bi ak Mame Diarra bi. Sylvie Gomis bi sama baay moo ma ko tuddee woon ndax man chrétien laa woon léegi bi ma nekkee chrétien gisanteeg sama borom kër mu nekk musulman léegi ci la ma takk papaam tubloo ma tuddee ma Mame Diarra moo waral Mame Diarra bi ma jël tamit en plus comme Touba laa nekk ma jël sama sant jëkkër teg ko ci mi Mame Diarra Ngom bi looloo tax ñu may wooyee Mame Diarra Ngom lii moo ko waral. mën nañu xam ban année la ak loolu ci yenn circonstance la demee woon bañ tuubale ci yenn circonstance lañ la tuubalee. circonstance bi ma tuubalee mooy damaa gisante ki ma bëgg sama baay catholique la sama yaay doon catholique léegi bi ñu nekkee catholique bi sama baay nekkee catholique sama yaay nekk catholique sama papa amoon benn dëkkandoom bu baax bu dëkkoon ci koñ bi mu ne ko ñii de dafa am ku bëgg sama doom léegi dama boole laak moom nga mayal ma ko comme moom nee na moom la bëgg mun ma ci dara léegi kooku tamit daal may jël maye ma mi sama dëkkandoo papa boobu bi ma ñëwee nag sama goro bu góor ñëw fa daan ne kon moom dinaa ko tuddee Mame Diarra santale ko sama sant dee leen ma ko wax Mame Diarra Ngom lii moo waral sant gi ak tur bi. Touba bokk ci ay daayira ànd ak taalibe yi di boobu ak léegi ñaata at la. ba ma fii ñëw 2017 laa fi ñëw ndax man Touba yàgg naa fi di ñëw waaye dama daan ñëw di dem boobu sama goro moo fi nekkoon may jógee Dakar di ñëw di fi màgg si bu dul màgg tamit su ma ko nammee ñëw seetsi ko am fi ay fan dem ba yàlla def ni sama goro gaañu depuis 2017 léegi bi ma ñëwee damaa fekk mu tëdd feebar léegi nag sama jëkkër ne ma comme sama yaay dafa tëdd feebar mënatoo dem dangay toog ma war a toog nii ba ni mu gaañoo ma des ci kër gi ba nii noonu laa desee ci kër gi. mel ni da nga am ay jafe-jafe ak sa dëkkandoo yoo xam ne dañoo giñ sa doom ni dafa tooñ seen doom ci loolu ñu jàpp sa ñeenti doom yóbbu leen ci kaso bi ndax mën nga ñu ñëwaatal ci mbir mi naka la demee nga def ko détail par détail. mbir mi ne ni mu demee mooy damaa dëkkoon sama dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo tuumaa sama doom dañoo dëkkoon nag sama goro dëkk bu rafet a rafet dëkk bu ri tax ndax seen waajur bu jigéen ak sama goro benn lañu woon seen waajur bu góor ak sama goro benn lañu woon man te bi ma ñëwee yàquma ci dara kon ma ne damay bañ yàq diggante sama goro ak seen waajur ak dëkkandoo bi ma daal ñëw nag jël sama jëkkër ne ma demal ci ñoom ndax ñaari kër yooyu rek laa yebal mii kër googu ak beneen kër gi nekk fii mii ñaari kër rek kër Touba li muy rëy ñaari kër yooyu rek laa xam su ma génnee seen kër googu laay dugg su ma génnee beneen kër googu laay dugg ndax foofu lañ ma yemloo lu yàlla di def ma dëkk ak ñoom dëkk bu rafet bu ñuy dagg seeni hôtesse ma bokk ak ñoom hôtesse su ma toggee sama lekk ma tibb yóbbu mu nekk dëkk bu rafet di yàlla di dox jamono di dox seen doom sax bi nga xamante ne mooy tout tànk bi nga xam ne dafa maa takkoon ci kër gi su may xotti sama doom tabaski wala di leen xotti korité sama doom bi ñoom laa koy booleel xottil ko korité xottil leen tabaski li yàlla di def ñuy dox dem ba mère bi nga xam ne mooy ci kër gi dama koo jàppee kon sama goro su ma amee lu ma jaaxal sax moom laay dem su ma toggee sama togg tibb jox ko def ko kon sama goro même xaalis sax dama yëkkati di ko may def ko même vax sax dama yëkkati di ko may te kenn yëgul ci koñ bi ñu dëkk bu rafet lu yàlla def daal doom ji daal jékki-jékki rek ëmb 9 mois kenn yëgul kër gi nekk daara nekk kër famille mu jékki-jékki rek waddal doom ñu woo sama jëkkër ci Dakar ne ko suñu doom de dafa xëy rek waddal doom waaye nee sa doom la
sama jëkkër ne ko ginnaaw. waddal doom mooy lan maam dafa ëmbul wala doom ji nu mu demee. dafa ëmb ndax ëmb gi mooy kër gi nekk daara kër gi nekk kër famille mu ëmb kenn yëgu ko du papaam du yaayam du keneen ci kër gi man mii kër ga fa laay fréquenté waaye man sama doom bu góor du fa fréquenté samay doomi jigéen duñ fa fréquenté man mii rek maa fa daan dëgg sama tànk bii di fa dem comme li ma dëkk bu di taxoon bi may wootee ak ñoom bu yàlla def ba seen xale bi jékki-jékki rek ëmb jékki rek waddal doom rek mu ñu laaj ko mu ne diw la depuis diw boobu suñu joon tey aw ma jàmm te sama jëkkër lañu woo ci Dakaaru ne ko diw da waddal na diw da am na doom waaye nee na sa doom la sama jëkkër ne ko man de nekkuma fa léegi nag laaj leen ko bu fekkee moom la ngeen xam ne moom la bu fekkee du moom ngeen xam te viol la wax ndax ba mu waddalee doom dana ko carrément viol la wax dana carrément sama doom am na doom te viol la loolu la ko wax sama jëkkër ne ko mu ne ko waa sama jëkkër ne ko laajaata sa doom mu gën a leer ndax maa laaj naa sama doom mu ne du moom lii lañ ci am ñu toog lundi la amoon doom ñu toog ba jeudi mu jékki rek indi plainte bi mu indee plainte sama jëkkër ànd ak sama doom dem wuy ji bi may wuy ji adjoint bi laaj ko di boobu fii may wax ak yow boobu laa gën a noppee am jàmm bu xale yi xeexee dossier viol bi nu mu mujjee. dossier viol bi nanguñu cee wax depuis 2023 ba jusqu'au présent waxuñu ci dossier viol bi ba xale yi di reyante lu ne mun na cee am ba pare jël sa tur bi jox ko sama doom bu jigéen tuddee ko tuddee sama doom ji tur woo naa ko fu ne ko dinañ def jéemal a ñëw ñu mu leer jéemal a ñëw ñu def test ADN fekk su ma ko waxee ñëwal ñëw def test ADN mu ne ma jaru ko waajur xale bu jigéen heure bu ma ko nee nañ dem ñu def test ADN mu ne ma duma ko def ndax jaru ko te di boobu ba tey xale yaa ngi reyante ndax bu samay doomi génnee ñu dóor leen bu ma toogee ci ëtt bi nee na dañuy yëngal de sama xol di yëkkat sama turu doom bi ñu ko tuddee haute voix diw bu ko defee ma sëgg fu ma sëgg du ma wax tontu yeneen saa ñu jàpp xale bi du ko dóor naan ko njaago sa jikko njaago ji nga yor man ma toog fu ma toog xale bu ndaw bi ma ne pat su ma génnee ñuy sànni seeni baat wala ma génn ñu naan xale yi doomu njaago bi ma ne pat du ma leen wax dara ba xale yi nga xamante ne nag yàlla di def ba ñu am seen baam ñu tuddee ko nag ñu tudd tur joxuñu ko xar joxuñu ko dara ñu ne lan moo tax ñu tudd bu nee diw xale bi génn ci kër gi daggal ko saagaw ndey dugg ci biir kër gi lii dama war a xeex bi ba keroog bii passé xeex bu mujj bii jour màggal Gédé la sama doom ju jigéen ji daa génn bi mu génnee rakku papee xale bi am doom daal di fekk sama doom bi daal di koy dóor bi mu ko dóoree mag ji daal di génn bi mu génnee mu ne dañuy xeex seen yaay ubbi buntu kër gi ne ko ñëw leen tey dinañ leen rey kon reyu kaña léegi nag xale yi nag di sànnante xeer ñoom ñuy sànni xale yi xeer xale yi di leen sànni xeer bañ toj ci bopp xale lii moo war a ñu téye sama ñeenti doom ci kaso bi lii moo war a ñu téye leen condition bi nee neen da xale bi da leen ak dañ koo gaañ xeeru bopp loolu moo tax ñu téye xale bi dañoo def seen certificat de médical loolu moo tax ñu téye xale yi. jamono ji fan lañ leen téye ak depuis kañ lañ leen téye. ñu ngi leen téye lundi lañ leen téye lundi bii passé muy démb moom lañ téye xale yi waaw sama ñeenti doom ñoom lañ leen téye léegi nag may laajte yoon fan la nekk dama bëggoon yoon nag mu jàppale ma dimbale ma rek te ngir yàlla ak yonent bi ndax doom ju judd di nga am baay di nga am ndey ma bëggoon nag lii nga xamante ni moom lañ tuumaa sama doom ji muy wàllu viol bii yoon dimbale ma ci ba dimbale ma def test ADN ndax ma xam kan moo jur doom ji ndax mu ko defee ndax tuuma dafa metti ndax ñaari kër yi mosuñoo jote depuis ci samay waajur depuis ci samay goro ba jusqu'au présent mosuñoo am benn problème li waral xeex beeg lépp dara waral ko loolu tuuma gi rek moo ko waral maa ngi leen di ñaan dem nañu tribunal fekk xale yi dañ fee njëkk a xeex comme xeex bu mel nii di sànnante xeer ñu dugg si ñu woowaat ñu yóbbu ñu tribunal ñoom sax ñoo ñu yóbbu tribunal ne xale yi dañoo dugg seen kër saccagé seen kër biñ duggee ñoom indil ñu ay charge de dossier ba mu fees biñ demee
biñu demee tribunal waxuñu tribunal affaire viol waxuñu leen dara bi ñu waxee ba tribunal laaj ma man maa ko ne carrément dañoo di tuumaa sama doom viol depuis 2023 ba jusqu'au présent lii moo war a xeex bi si la kooku daan ne si la procureur ci la procureur bi daan ne kon kay lii ma war a xeex bi daan ne ko daan ne taaw bi mii taaw borom kii mii taaw yaay papay xale bi daan ne ko yow mii borom kër gi yow mi yaay taaw kër gi mu ne ko waaw mu ne ko mun ngaa lijjanti wax ji ndax yow yaay taaw mun ngaa lijjanti wax ji mu ne ko mu daal yëngal bopp kooku daal procureur bi daan ne ko boo leen fi ñëwaatee dinaa leen tëj daan ne ma maam jaaru gumis yoon toppeewu la dara daan ne bàyyi laan ngom yaay jox ñii seen dàmpaay ku nekk 100 000 loolu la ko wax ba jusqu'au présent nag bàyyiwuñu ndax fii sama boo génnee sama kër gi sën moo nekk fii ci gin si buntu kër gi sën bi ku nekk mën ngaa yëg ci kaw tuur te doo joteeg sa morom dara dañuy tuur ndox mi bëgg histoire dañuy tuur ndox mi di wàcc ba sama buntu kër ndax lan bëgg maa jot bëgg histoire ak samay doom li mu doon wër ñetti at ba ñeenti at am na ko ndax lii la bëggoon bëgg sama doom gaañ leen ñu tëj samay doom lii la bëggoon moo am na ko waaye man damay ñaan ngir yàlla yoon defal ma yoon jàppale ma xam deret ma xam viol bi ñu tuumaa sama doom man moo ma gën a intéressé ndax moo war a xeex bi loolu rek laa la ñaan sëñ bi yoon rek na ma jàppale. ndax mën ngaa dikkaat ci ëmb bi ndax dañoo wax ne ëmb na ba wasin te seen waa kër xamuñu ko. waaw ndax dañoo ëmb ba wasin seen waa kër xamuñu ko ëmb ba wasin la def seen waa kër xamu ko ndax dafa tëdd ak maamam fajar mu yeewu fajar mu ne biiram day metti loolu lañ ci am jékki rek moo dal doom loolu rek lañ ci am kenn xamul seen waa kër kenn xamul ne dafa ëmb waaw loolu rek lañ ci am te man ci bu jour boobu ci laa jóge Dakar fekk damaa demoon voyage jour may dem voyage ci laa leen bàyyee sama waa kër samedi laa génn fii ne maa ngi dem voyage lundi laay ñëw bi ma demee voyage ci samedi boobu ci lundi bi la am doom ci fajar gi bi ma ñëwee naa ba ci kër gi yëkkati 1000 francs jox maire bi ne ko am sa sëri ca te taxul mu wax ma dara bi ma génnee ma génnee ci biti dem sama benn kër xarit sama xarit boobu nag ci la ma woo ne ma sa doom ji jigéen ji ñëw na fi ma ne ko lu mu fiy wut te muy liggéey mu ne ma ñëw na fi de ma ne ko lu xew ba jàmm mu ne ma diw lañ wax de dafa am doom te nee diw la nee ba sa doom la ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waxaat ma woo sama doom laaj ko sama doom ne ma du man mosuma xam ne mu woddoo ma woo sama doom laajal ko sama doom ne ma xaw ma lu mu woddoo ma ne ko dinaa la yóbbu si samay tuuru maam ndax man moom laa mu ne ma demal fu la neex wax du man ma woo samay doom baay ak samay rakk yi nekk ci kaw yëpp ne leen laajal ma leen ndax man bëgguma sànni sama deret mu ne ma du man léegi nag du man boobu ba ñu dem léegi ba depuis 2023 ba 2026 ma defa ne war naa mën a leer nag ndax ñu bàyyi ma ndax ma war a xeex ki ndax tuuma dafa metti ku nekk da ngay natt dara ci sa bopp ndax bu doon yow wala duñ ko defee sa doom ba xam dina la neex lii moo war a xeex gi. xale bi ñaata la. xale ban sama doom bi 2002 la judd. waaw. xale bi nga xamante ni moom lañu doom ji ku jigéen ki wala. si doom ji la sa doom ji 2023 la judd 2023 la judd. waaw tooñ nañu tooñ bu neex caméra gaa ngi nii man xamoon naa ne dañ tëj samay doom caméra baa ngi ni jàkkaarloog man su ma duggee. caméra def ko sa kër. dañoo jël caméra bi tiimale ko sama kër mi ngi ne ay zinc laaj def su ma duggee sama biir néeg bi sama kaw lal bi lampe bi da naan tey sama kaw lal bi léeg-léeg ma génn sax ñu wax yoo xamante ne mu leer ma ne caméra bee tax ñu wax ko te yàgg nañ topp sama doom ne moom buy génn ñu ngi koy gis bii lekk ñu ngi koy gis bii naan dinañ ko gis mu ñoo fexe ba duñ ko tëj lii la. damaa bëgg nag lii nag yoon jàppale ma ci ndax mu leer ndax man deret gi moo ma gën a ñor samay doom nag moom bu ñu leen tëjee dañ leen tëj nag ci seen dignité ndax man mii seen yaay damaa diñ bi egsi fii du ma nangu nag ñàkk sama dignité li ma bëgg nag mooy yoon
def liggéeyam ba ñu xam ne carrément ñu jël ñaari xale yi ñu def test ñu xam kan moo jur doom ji man loolu laa bëgg yoon jàppale ma ci. mbir mi boo ñu mënoon ñëwaatal lan nga ci xam ak naka la demee sa doom ji nga xam ne gis nañ ko viol ñu jàpp ko ci ab xeex bu doon am sa soxna si toog léegi di soxna Mame Diarra Gomis am lu mu ci expliqué yow mën nañu xam lan nga xam ci mbir mi. waaw ndax li ma ci xam bëri na parce que man maay seen baay ndax comme ni mu ko waxee man ba ma nekkee Dakar parce que fii diggante bi dafa rafetoon macha allah di tax rafet macha allah sama doom sax bi ma koy maye moom laa jox kàddu geeg moom laa jox lépp yaa ngi dégg. bon loolu yëpp moom maanaam kër gi lu fi am moom mooy ñëw bu nit feebaree sax moom mooy ñëw. moom mi ñuy jiñ mbir mi te nit boo koy jiñ dara sax boo koy jiñ dara da ngaa war a toog kilifa yi toog nga toog ak moom poser ko question mu woo doomam wax ak moom mais nga jiñ nit waxoo laajoo ko avem mais sa doom wax la rek nga daal di gëm rek daal di dem topp yoon ci noonu la demee. noonu la demee loolu nekkoon depuis 2023 boobaak léegi lan la yoon wax ci mbirum viol boobu nga xam ne giñoon nañ ko seen doom fan la mbir mi dossier bi mujjee woon. dossier ba léegi mënu ma la wax fii la mujj ba nii ñoom bu loolu tey bu ñu la portoon plainte nga dem ci yoon ay waxu viol sax duñ ko fa wax waxu viol duñ ko fa wax parce que bi ñu convoqué nii ba ñu demee tribunal waxuñu waxu viol dañ ne xale yi ñoo dugg seen kër saccagé seen kër yi yàq ko bi ñu yàqee seen kër ñu ut seen IC mu filmé ko léegi ñu jël dossier yi chargé ko te loolu ñuy wax dara amu ci imaginer ay góor ne ci kër ga ay ponkali jëmm nekk seen kër ay xale yu ndaw dugg seen kër ñoom ñu croisé les bras ñu yàqal leen ñu génn demee noonu comprendre maanaam façon sos bu ne sosal nañ ko xale bi pour nekk xañ ko jàmmam ak bonheuram te xale bi bu doon woyu ñu ne waaw xale bi liggéey la xam xale boo xoolee sax soo ko xoolee sax xam ne xale bi amul daray caaxaan bokk daayra dem liggéey ñëw toog xale bi soudeur métallique la man ma nekk Dakar moom mu nekk fii di góoral yaayam looloo ko bàyyi fii mais mënoon na ñëw Dakar di liggéey comme ay moromam mais maa ko bàyyi fii mu ñëw di góoral yaayam mais depuis boobu mënu ko may jàmm c'est pas la première fois mu tuumaal ko de parce que mu njëkk na ko fi tuumaal téléphone parce que sama soxna dafa demoon Guinée bi mu demee Guinée léegi xale yi ne sama doom bi moo jël seen téléphone yaa ngi dégg ñoom ñu koy wax seen biir ba mu yegsi ci sama soxna bëgg a wax mu addu ma ne ko bul addu amul solo bàyyil noonu lu rafet comme rafet na loolu am yu jarul wax ñuy bës loolu bàyyi ba mu sedd ndeke seen ndongo yi ñoo sàcc téléphone bi dem suul ko ci suufu géej ga fekk yàq na deru xale ba pare léegi nag ci la dem gis téléphone ba mais c'est pas la même fois mu tuumaal ko boobu la ko njëkk a tuumaal xale bi moom xaw ma lan la mais moom xajowul xale bi xaw ma nag lan la nag moom mais xale bi moom xaw ma lu mu ko def la xaw ma mais moom xale bi moom am na lu muy def ci xolam loolu moom lu ma leer la moom. problème bu mujj bi mën nañ xam mbirum xeex yi ñuy wax ak yooyu noonu bañ jàpp sa doom ji nan la demee ak ndax yow mi nga xam ne yaay kilifa kër gi ak moom toog ngeen wax ci benn yoon. waaw musuñu toog ci wax ci problème musu fi am mu wax ma wax ba fi may wax ak yow nii musul toog ma wax muy viol bi musul toog ma wax muy jiiñ li ma jiiñ dara amul loo xam ne toog nañu waxtaanee ko. tribunal daal la ñuy daje mu convoqué mu ñëw wuy si ko loolu daal lay am mais musuñu toog waxtaan mu déglu sama avis musul am confrontation musul am. ay xarit lañu woon déggoo ko waajur yi maanaam lépp seen lépp benn la woon mu ñëw yàqu mu ci dara mu gën a rafet ataay bu ma ko xellee man balaa maa naan mooy njëkk a naan ñu koy seet si war nañ ko xam bu ma ñëwee fii Dakar maa ngi tax mu naan ataaya su ma xellee balaa mooy naan te kër bay jógee fii dem ba ci kër kon nga war a xam ne kooku yéene na lu baax jox na la léppam moom ma delloowul maanaam li mu am rek la ma delloo mais man li ma mën ci lu baax defal naa ko moom lii la am def lu bon féete ko ci man moom li mu am rek la ma delloo. ginnaaw loolu nga wax ni yéen ñaar mosu leen toog waxtaan amul tamit kenn ci biir kër koo xam ni ñoom seen kër wala kër gi def na ay démarches jéem a gisante ak parents yi ñu toog waxtaan ci boobu. amul kenn ku ci dox benn démarche parce que Touba yaa ma gën a xam ne muy doxee da ngay am sa sëriñ nga def sa mbir da ngay am sa sëriñ nga am loo def nga ñëw waxoo ne ko lii la lii mu daal nekk sa ginnaaw mais du laaj beneen version bi Touba noonu lay doxee mais nit bu la waxee benn version balaa ngay dox jéego wala balaa ngay ànd ak moom di xeex da ngay dem laajte kañ tuumaal ñëw wax ak moom ba xam condition yi nga doog a daw jàppale ki ngay jàppale wala boo ci mënee def ndox mu sedd nga def ko mais Touba ni muy doxee fii ku ne xam nga ko waaw lépp xaalis la waaw am na yoo xamante bien sûr parce que dafa am yoo xamante ne lu mën a ñàkk la waaw parce que nit bu ñu la waxee version da ngay ñëw ñu wax la balaa ngaa réagir dara wala da ngay ñëw ba ca ka nga xam ne moo la ñuy wax nga ne ko ah man kat nee nañ ma nangam ak nangam bu ko defee yow nga déglu version bi déglu mais fii loolu amul loolu. ñu jàpp sa ñeenti doom yu góor
yoo xam ne ci kër gi lañ nekkoon doon la jàppale ci kër gi mën nañoo xam coow li nga xam ni wala xeex yi nga xam ne doon nañ ko amal bañ jàpp xale yi ndax fekk na la fi ak lan nga ci xam yow. non fekkuma fi parce que boobu maa ngi Dakar mais xeex bi yëpp dara umpu ma si parce que maa ngi woon sama téléphone doon wax ak xale yi ne leen toog leen parce que ñoom li ñuy def noonu yëpp pour maanaam pour tenter piège la rek man loolu laa jàpp quoi man pour man dañoo da am lu nekk seen xol léegi pour ñu faj loolu il faut ñu tenter xale yi piège moo tax ñu monter seen caméra ba sax dañuy taxaw seen bundu kër mbécc xale ñëw taxaw ne leen ñëwal ñoom du ñu ñëw de caméra bi la ñuy ñëw taal ko naan la ñëwal pour yow nga ñëw caméra bi jël la bu ko defee bu ëllëgee ñu dem yóbbu ko ci yoon loolu yàgg nañ koy tenter looloo tax looloo waral coow li mënul fay ba caméra bi ngay xamante ne moom lañ jël sama néeg lañ ko jël jubal ko fa dem naa ci yoon expliqué ñu ne ma jàppal ne mu ngi lay gis yaa ngi mën nga jàpp ne mu ngi lay gis te gisu la te caméra waxuma la kër mais néegu jàmbur sax waroo ko fa visé te réclamé naa ko maintes fois te ba léegi gisuma ci benn solution. ñaari kër yi ñoo taqaloo benn la miir a dox seen diggante da di kër jàmbur kenn du ko jël mais kon dama koy jël ba ñuy xam li may wax dëgg la wala du dëgg koo ko wax danaan loolu mënut a nekk même yoon sax boo ko waxee dañ naan non loolu mënul nekk fekk li ma koy wax pourtant moo am. ginnaaw bi jàppante bi amee ñoom ñoo dem porter plainte ñu jàpp xale yi bi ñu leen jàppee bi ngeen demee ci yoon wax nañ leen lan moo tax ñu téye leen. waaw ndax dugg naa ci adjoint bi sama dernière fois pour ma war a fa jóge ma ñëw ko ne ko léegi xale yi mu ne waaw ma ne ko léegi da nga leen di téye wala da nga leen di bàyyi mu ne pour l'instant ma ne ko ma ne ko amul problème man loolu rek laa bëggoon xam mais amul problème comme yàgg naa fi ma ko kon baax na man maa ngi dem waaw loolu laa fa jóge parce que nee na ma parce que xale yi nee na médical ñee dañoo def certificat médical looloo tax ñu téye xale yi. ginnaaw ba gisante nga ak xale yi ak bi nga gisante ak ñoom la leen la wax. non xale yi ba léegi may wax ak yow nii sànq doon naa fa dem ni mais mujjewu ma ak après dama tourné ci suba gi mais dem ba mu fay jógee parce que bi ñuy entendre xale yi man dugg naa parce que sama beneen xale bi majeurul maa ngi toog mais maa ngi dégg ni leen di entendre waaw parce que ki waral coow li moom gisuma ko ci bu ñu koy entendre ki nga xam ne moo xale bi génn mu mbéj ko daw dugg ci kër gi pour wax xale yi nañ ñëw moom gisuma ko ci bi ñuy entendre man bokk gisuma ko xëy na ñu woo ko sama ginnaaw mais man gisuma ko te moom ci coow li la bokk teg parce que ki ñu gaañ moom tudd na ki nga xamante ne moom moo waral coow li waaw te man gisuma ko daal man naa bi ñuy entendre gisuma ko mën nañu ko woon nag sama ginnaaw. ginnaaw bi ñu leen téye ba pare xale yi waxtaanaan nga ak ñoom wala may ñu la nga gisee ak ñoom. non instant bi nii mayaguñ ma gisee ak ñoom parce que fu ma paree nii fa laa jëm nii pour jéem a gisee ak ñoom bu fekkee may nañ ma ko ma mën a toog waxtaan ak xale yi. xale yi non instant yi amaguñu avocat. instant yi utaguma avocat quoi parce que dama bëgg a xam parce que man nee naa ko ndax da nga leen di téye wala doo leen téye loolu instant yi bu ma jógee fii foofu laa jëm. waaw bu ma demee dinaa wax ak commissaire bu dee leen téye ma xam lu may taxawee bu dee du leen téye ma xam. moom bi mu dóoree sa waa kër ñoom ñoo dem ci kër ga wala. déedéet dafa xale bee génn ñu yónnee ko mburu mu mbéj xale bi da koo mbéj daw dugg ci kër gi daal di génnaat taxaw daal di sama doom bu góor bi di génn mu ne ko kaay yaa ngi dégg bi mu ko nee kaay léegi bi mu sànnee xeer xale bi sëgg léegi ñu commencé sànnante xeer léegi nag mu nekk kër ak kër ñuy sànnante xeer léegi nag moom mu yolleeku dem woowi police si guddi gi moom moo ñëwal boppam xool gis xeer yi fii ci kër gi dem xool gis xeer foofu ci kër gi mu ne sama jabar ne ko yow nekkoo ci sécurité moom moo ko wax mu ne ko ne yow nekkoo ci sécurité léegi bi mu ko ne nekkoo ci sécurité léegi daal ñoom dañu yaakaar dañuy jël si xale yi après ñu taal seen oto dem léegi bi ñu defee seen convocation ñu dem ñu téye xale yi te man ma yaakaar ne agent bi moom bu ñëw xool constaté xool warul tax mu téye xale yi wala buy téye mu téye ñoom ñaar ñëpp dugal kii bu ko defee ñu mën a régler affaire bi une bonne fois mu jeex parce que affaire léegi mu def 4 ans